Assalamualaikum mbokk yi tay la gaaw ñaar fukk fan ak bëtt ci jumaa def saani muy wëru maamu koor ci atum jooni ak ñent témèr ak ñen fukk ak ñent ci gaada yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depp fukk fan ak ñent ci wëru sanbi ci atum ñaari jooni ak ñaar fukk ak ñet ñaar fukk fan ak benn dafa bokku ci limi fatte kon tay ci gaaw bi rafetul gaaw bu nekk nak des ci téré rek wattu ko ci sangu wala ko ci foot ñaanuk bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma texé ci aljana ak muccu ci sawara allahumma inni as'aluka al-fawza bil jannati wan najata minan nar allahumma inni as'aluka al-fawza bil jannati wan najata minan nar hadith bis bi yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena kep ko dog ay wayjuram kuñu rebb la hadith bi at-tabarani netalinako qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mal'unun man aqqa walidayhi rawahu at-tabarani waqtu julli suba waxtu na tabbi 6h17 juroom ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juroom ñaar tisba 13h42 ben waxtu wu tegal ñen fukki simili ak ñaar takusan 16h42 ñenti waxtu yu tegal ñen fukki simili ak ñaar timis 19h00 juroom ñaari waxtu yu tegal dara ge 20h11 juroom ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ben lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre ne wañil ben simili soko fete sowu ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre ne yokal ben simili soko fete gannar wala saloum téméré kilomètre dina yokal ben simili jant bi dana fenk 7h30 juroom ñaari waxtu yu tégal fanwéré simili diso 18h56 juroom ben waxtu yu tégal juroom fukk simili ak juroom ben yalla nañu yalla nangul te nangul len amin.